taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziare ci barab bu tedd bi di barab alquranul karim ci njiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Jaxate mi nga xamante ni moom moo jiite liggéey bi muy daaree kaamil ànd koog sëñ Abdourahmane Mbacke ak mboolem ñu fi bokkal nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu kuréel bii ñuy wax Ahibaa Rafaa li xidmatil ilmi ñu soppay sa Ahmad Rafaa yi. yaakaar naa barab bi xaw nañ ko miin ndax depuis 2019 ba léegi ñu ngi fiy ñëw di fi indi suñu addiya ci loo xamante ni ndigalu Cheikh Ahmad Rafaa yi moo ñu ko santoon. dañuy def chaque weeru koor mboolem soppe yi kenn ku nekk la nga am ñu dajale ko indi ko fii ndax Cheikh Ahmad Rafaa yi Mbàkke moo ñu waxoon nañu barab bii kat barab la boo xamante ni bu mat a taxaw la ba mu ñu ko waxee ba nëgën yi nekk boobaag léegi xaw naa am ab diir chaque weeru koor ñu dajale suñu addiya indi ko fi ñuy ñaan nag ñu ngi fi ñëwee at yi passé ak ren jii ñu ngi ñaan yàlla dañ fi yàgg a ñëw te fekk leen fi di ñaanal suñu baay bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Jaxate mu yàgg fi loolu te ànd ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la bokk liggéey bu sell bu tedd bi ñu ngi am mbégte lool nag ci ñëwaat fii te buñ sañoo nit li ñu koy defee ni chaque année ñu di ko def chaque weer ndax fii moom xam nañ ne lépp lu fa indi rek suñ borom dana la ko dencal foo xamante ne ak yàqu dafa yegg kon daal xam naa kàddu bi du mën a gudd dañuy présenté mbooloo mi nga xamante ne ñoom lañu àndal ñu ngi ànd ak suñu baay Mbacke Ndiaye ak oustaz Aboubacrine Tall ak Serigne Mambay Ndiaye sëñ Arouna Sall sëñ Daouda Diagne ak sëñ Magueye Guèye ak Serigne Dame Ndiaye ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo fi teewal mbooloo mi. salaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu baax waaye nuyoo bi noo ngi wax sëriñ Mouhamadou Muntaxa mi noo ngi koy siyaare bu baax a baax di ko nuyu waaye ci turu Cheikh Ahmad Rafaa yi moom sëñ Fallou mi nga xam ne comme ni ko sëñ Mour Ndiaye Diop mi waxee mooy ki nga xam ne moo joxooñoon barab bii ci ñun ñi nga xam ne moom lañ tuddee Ahibaa Rafaa yi li xidmatil ilmi mooy ñi nga xam ne ñooy soppe yi sëriñ Ahmad Rafaa yi waaye ci ngir liggéey ci jëm ci xam-xam ginnaaw moo na joxe ñoon fii nag kàddu gi jox nañ ma ko waaye xam naa at yee tax waaye Pastef bi nga xam ne moo ci gën a yaatu ñoom ñii ñoo ko féetewoo waaye ndigal moom bu ñëwee rek dañuy jëfee sëñ Muntaxa wala Baay Muntaxa doo nga lay siyaare di la ñaanal bu baax tawféex waaye ñaanal gi mooy yàlla dolli la fanu gudd wér bu bare bu ànd ko wér te lépp li nga xam ne moom lañ yëngatu te sëriñ bi tax loolee yàlla ci sëriñ bi jot waaye ñun ñi it noo ngi ñaan nga ñaanal nu am ngërëmul sëriñ bi ci kaw li nga xam ne mooy lim digle woon moom sëriñ Touba te mooy lii nga xam ne lu jafee gis la wala lu rëy la loo xam ne jëmmi moom ci boppam ba mu fi nekkee ba léegi wala la ko digle woon ñu koy wéyal ba tey jii ku ci yàlla boole tey jii lu bokk ci kon loolu ak sant la doon ciy sant bu baax a baax waaye di ci sàkku ñaan nag bu baax a baax ñaan gi gannaaw ki nga xam ne moo dafa yebal te moom lañ jublu woon ci moom mu andi woon fii muy sëñ Ahmad Rafaa yi noo ngi ñaan nga ñaanal ko moom it fan wu gudd lool wa ànd ko wér ba li nga xam ne moom la fas yéenee liggéeyal sëriñ bi ci lislaam lépp yàlla matale ko mu bañ a am benn gàllankoor xam naa li wér daal mooy ñoo ngi sant bu baax a baax sëñ Abdourahmane ñoo ngi lay nuyu sant siyaare bu baax a baax ci taxawaay bi at mu jot nii lay demee ñu ànd ko mbokk yi kon sant nañ la ñaanal la di sàkku rek niñ ko waxoon lii rek moom ñu ñaanal la ci ñu sax ci ndax xam nañ ne wala jàpp nañ ne daal wóor nañu sax ne lii mooy mbir ma nga xam ne moom la sëñ Tuubaa
teg joxoñoon tegtale woon ko digle woon ko loolu lii mooy mbir mi lii mooy liggéey bii nag kon ku ci yàlla may ni ma ko waxoon ci ginnaaw rek nu bokk ca kooku ak cant lay doon yàlla nañu ci yàlla saxal baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ñëpp ñu ngi ci doon xam naa ne li ma wax te waxoon rek at yi la waaye Pastef bi ñoom la day taxaw nañ bu wér ci lu lii ci yëngatu bi yëngatu ci la neen loo xam ne lépp jëm ci liggéeyal islam ak ci sëriñ bi yàlla na loolee gën a sax gën a dëgër noo ngi sant ñëpp te xam ne ne daal addi ji nga xam ne moo la fi andi muy lii it loolu mooy ndigal di rek noo ngi sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon bismillah kon addi yaa ngi nii sëñ bi waaw jógee ci sëñ bi Mamadou Rafa yi waaw ok ok waaw bismillah tàndal ma kenn ci mbokk yi moo ko bàkkeel bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu bokk jullit yëpp di ci jiital sax Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit ñaan suñu borom mu yokk ay ak wéram yokk ak manam yokk ay ndamam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu ne te yëpp ñu ànd ko ak moom di leen nuyu nag ci turu Sëñ Mountakha Jaxate mii toog di kilifa barab bii ngeen ñëw tey di Daaray Kaamil ak mbooleem kilifa yi fi nekkal ñëpp loolu dafay nuyoo seen bokk yi ñuy fekk si tey waaye léegi nuyoo bopp nag ñu ngi koy teg ci loxol Cheikh Ahmadou Rafa yi mi nga xam ne day sunu kilifa ñun ñëpp di sunu mbokk di ko ku ñëpp bàyyi xel ndax xam lim doon ci sëriñ bi donc ko ci yoon wi waaye liggéey bi ñu ngabal lislaam ba tax ñëpp ak ci cofeel ak yaakaar yaan suñu borom dëggal yaakaar yëpp bàyyi ko fi moom liggéey mboolem ñu bëgg a liggéeyal lislaam ci ëttu Sëñ Tuubaa bi ëttu maamam mu liggéey ko moom mboolem ñu ko siqal ñëpp nag barke Alxuraan karim barke borom Tuubaa sëñ Mbàkke yaa sëñ Mun Njaay Jóob ak sëñ Babacar Taal ak bokk yéen a àndal fàtte ko sëñ Ayib Gaye ak mboolem bokk yi ko siqal ñëpp nag ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp ñoo ngi leen di jot am nuyoo ci turu Daaray Kaamil tey seere na seen jëf joo xam ne yàgg ngeen ko andi fii lool ndax def naa bu moo tax ma juróom-ñaari at ci tey muy loo xam ne Cheikh Ahmadou Rafa yi Jóob ni ñu ko waxee léegi moo leen ko joxañ ndax xam fii li fi ne fii li fi ne moom du jëmi yi ngeen fi fekk waaye jëmi Sëñ Tuubaa ak li ma moo fi ne ñeneen ñi fi ñu fekk nag dañu leen liggéeyloo waaye jëmi Sëñ Tuubaa ak ndigalam bi di Alxuraan loo xam ne moo fi teg ak ni mu ko tegee di ci liggéey ni mu koy liggéey loo xam ne leer ko du fi xaj loolu moo fi ne ba tax na loolu la sëñ bi joxañ waaye alhamdulilah yéen tam nag topp ngeen joxañ ba tax na boobu léegi itam ndigal fonk ngeen ko lool waxtu saa bu jotee rek ngeen ñëw duñu woo xam ne faaw day wees fa ngeen tolloon daaw loolu doon ñun gis nañ ko suñu bopp kon pas-pas mu sëkk am na ci ak bëgg ak jublu kon li ci des rek mooy sant leen bu baax ci taxawaay yi ci tur waa daara ji waaye nag ñaanal mboolem ñu ko seq ñëpp kenn ko ne fa mu nekk si borom fekk fa ak ndimbalam bu baax a baax yokk leen dimbali ci yëngutu yi ngeen yëngutu yëpp borom def ci barke te ñëpp nag si borom may leen fan gudd lool may leen ak wér cëng te may leen ak sax ci ndigal yi ndax yow Sëñ Tuubaa rek moo ñu fi bàyyi te moo ñu boole kon yaan si borom dimbali ñu ba saxaaju si ñu bokk ñu ñëpp am ngërëm moom sëriñ bi di ñaan laa si kilifa ko Cheikh Ahmadou Rafa nag na fi gën a yàgg lool ndax yaakaar yi ñëpp yàlla si borom sàmm te àggale ko ak Alxuraanu karim ak Seex Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki ahibaa Rafaa li xidmatil ilmi nekk ci bitim réew ak biir réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ne rek niñ ko baaxoo defee at mu jot muy dajale suñu addiya indi ko fii ci Daaray Kaamil ci loo xamante ni ndigalul as Cheikh Ahmadou Rafa yi moom moo ñu ko joxoon ñu ngi santaat yàlla bu baax nag bi ñu fi ñëwaatee ren niñ ko daan baaxoo di defee at yi jàll rek ndax yaakaar naa depuis 2019 ba léegi chaque weeru koor danañ dajale suñu addiya indi ko fii
kon nag ñu ngi santaat yàlla ba ñu suñ borom defalaatee tawfeex ba ñëwaat fi kon nag kaddu yi moom kaddu la yoo xamante ni kaddu yi soññeente la rek ngir gën a yokk Pastef ak gën a laxasaayiwaat ci liggéey bi te xam ne kat fii ñu koy indi ñu ko mate lañ ndax ñoo xamante ni amuñu benn yitte amuñu mennum xëy lu dul alxuraan di ci xëy di ci gont di ci yendu di ci fanaan ñooñu nag jàpp naa ne képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati sa addiye di ko jëmee ci ñoom jàpp naa ne addiye jooju yaakaar naa ne moo nga teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa jàpp naa ne ñoo yem ndax ñoo xamante ni liggéey bi ñu nekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa lañ ko nekkee woon Sëriñ Tuubaa moo ko sosoon mësta dog ba suñ doon yàlla tey ji kon nag loolu jàpp naa ne liggéey gënu ko barkeel ci kaw suuf kon xam naa duñu guddal dañuy jox kàddu gi Sëriñ Aboubacrine Tall su ko defee moom mu indi ay kàddu yu soññee jëmee ci mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu sëñ Mour Ndiaye Diop ak suñu baay Mbacke Ndiaye di ak mboolem ñi nga xam ne ànd ak nañu ñoom ci bis bu tedd bi nga xam ne yàgg nañ ko amal lu tolloog juróom-ñaari at ci ren depuis 2019 ba tey muy loo xam ne mi ngi jógee woon ci toogaaleeg ku mat a toogal ak loola moo ñuy wan joxoñ bu mel nii ndax Sëñ Tuubaa day wax ci Nahjul Xadaa yi ne wala tujaalis gayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad bul toog ak mukk lu dul koo xam ne da nga dolleeku ci moom ñett yi muy diine ak xel faw rek boo ko defee di nga am li nga bëgg kon li ñu indi fii tey joxoñ la boo xam ne toog ak koo xam ne moo ñu ëpp diine ëpp ñu xel loola moo ñu dimbale ban mën a agsi fii tey muy Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké loolee tamit ba tey day dëggal ne man talabal usula lil jalili falyantasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batini ani sabil waaye nag yaquduhu bil ilmi wal ibada loolaa ma ci yitteel dalay womma ci xam-xam ak jaamu yàlla te xam-xam gim nekk xam ne dimbale aji soxla loola yiw wu rëy da caa nekk yàlla borom subhanahu wa taala da caa dëxëñ yiw woo xam ne dëxuñu ko ci leneen rawatina ci biir weeru koor xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogal na ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ne leen weer wii weeru ngëneel la ku ci jàng benn ay alquran mel na nga ne ko wàcc kaamil ci beneen weer ku ci dogal aji ñàkk mel na nga ne ko am lam am ca koor ga ku ci dogal aji soxla mel na nga ne ko am lam am ca koor ga te du wàññi ci kooram dara kon loolee day wane ne biir weeru koor naka jekk joxe woon ñam lu baax la dimbale aji soxla lu baax la bu dul weeru koor waaye nag rawatina bu weeru koor ñëwee moom ku ko def da ngay am ñaari tiyaaba yi dimbale aji ñàkk ak tiyaaba yi dogal aji koor ñaari tiyaaba lay boole tiyaaba yi dimbale aji soxla ak tiyaaba yi dogal aji koor loolee te du wàññi ca kooram dara loolu rek bokk ci njëriñ yi nga xam ne day jur ak takaafulul ijtimaa yi mooy jàppante ci société bi day jur ak jàppante ci biir société bi ndax dafa bokk ci secteur yi nga xam ne dañ ne bokk na ci liy dimbale ab société ak di ko soqali ak di jural ak booloo mooy dimbaleen ci suñ biir te dimbalante googu ndigalul yàlla borom subhanahu wa taala ndax daa waxoon ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci ak mbaax ak ragal yàlla te sikkuwul ne dimbale gi ñuy dimbalante suñ biir tey dimbalante ci mbaax la ak ci ragal yàlla di ñaan yàlla ñu yàgg koo fekke bu baax a baax a baax yàgg koo taxawu te yàlla bokk ci yi nga xam ne daf ñu koy dëxëñal ba ëllëg ma xëyam mu jox ñu ko ndax yonent bi sansam daa waxoon ne na ngeen dogal aji woor ci weeru koor yi na ngeen ci dimbalante saxaaba yi taxaw daan ne ko yaa rasulullah ñun day xam nga ne ñi ànd ak yow ñëpp ñun ay ñàkk way ñàkk lañ yonent bi sansam daan ne ittaqu naara wala bi shiqqi tamri na ngeen fegal seen bopp ci sawara doonte xaru tàndarma la kon lu baax jëru ta xeeb ala kulli haal loolu nag day wane ne lii ñu dajale fii kenn mën na koo def waaye nag lu ñëpp bokk daa gën al jamaatu rahma wal farqul azab yàlla na yàlla defal ñu jamaa boobu mu doon jamaa jiw loolu nag dugg ci li Sëñ Tuubaa doon wax naan wa luqmatun tasuddu batna jaa'in afdalu min binaa'i alfi jaami'an benn tib boo jox ci yoonu yàlla moo gën tabax junni jàkka ndax jàkka kat séeréer bu xiif mënu faa dem faaw rek biir ba day taxaw mu door fay dem kon ñu ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. بالجسم تكرار